barab boo xam ne suñu xewee diine yu mag yi bu ñuy defati ay xéewal man faa dem def ko waaye dafa def ay xéewal waaye yàlla dogal bi ñu ko joxee bañ muyte ko ba noppi def ko lépp ci tuuraayu Sëriñ Tuubaa bii ndax ñun tamit dañoo am loo xamante ne bii danañ la ko gaaral ndax boo dem këri Sëriñ Tuubaa yi léegi dégg ci teel kii li mu doon këri Sëriñ Tuubaa kër gi daa def kër goo xamante ne bii doo ko suñu Murtala ñaanee ñu di ko wut amul benn intermédiaire benn moon boo xam ne sowtur nekk na ci kër gi nga def ko garanti am directement Sëriñ Tuubaa lañ ko def mu kër Sëriñ Tuubaa bi ñu koy jënd loolu lañ ko def nga xam ne fi nekk Sëriñ Tuubaa la boo xam ne document yëpp seexal xadina jaarul ci turu kenn loolu lañ leen la ko gaaral ndax xëy bëree ay daal bee dajaloo boole seen i kay dem yóbbu ko ñu def ko ci seen kër gi yéen moom direct kër Sëriñ Tuubaa la juróom-ñeenti kër ñoo amoon ci kër gi ñu ngi ñoo leen fukkee te fukki kër ak juróom-ñaar am nañ ci réew loolu lépp ñaari sa way jur bu tedd ba di Cheikh Mamadou Mourtada moo ko def ndax keneen ba mu waxee kër Brescia gi ñu koy dem mboolem la waa Brescia daan cotisé turino bi lañ ko daan cotisé ci man mi lañ ko daan jaarale ma di ko yem di ko yóbbu 510 000 lire ya nga xam ne keroog ba Cheikh Mamadou Mourtada njëkkee woote Brescia ñu dem muy ji mu lamb ci poosam génn ñu wàññi ko muy 510 000 yoonu ñaare ba mu lambaat ci poosam génn muy 510 000 taal bi yëpp dañ ne kenn du laaj aw sasu 510 000 510 000 lire yooyu mooy sas fii laa daan taxaw ci daayira bi wax ko magi taal bi yëpp àndal moom ca loolu ñu cotisé ko ba mat ñu takk ko yóbbu ko ci kër boobu bañ demee ba nga xam ne am nañ diir sëñ Mourtala yàlla def Sëriñ Tàkko Mbàkke nii def bépp moyen ba indi ñu ko ci dëkk bi ba mu dikkee def ne dëkk bi daa sore Brescia def ngeen la leen war waaye wut leen fi barab boo xamante ni bii bu ngeen bëgg dee liggéey sëñ bi mën fee daje ndax mun leen du jógee fii dem Brescia suñu jëwriñ sëñ Fallou Diatra ak mbokki taal bi nga xam ne ñoo nekk te ñoom yëpp di am mbégte mu rëy ci ñoom di ñëw fii ni ñu ko waxee rek fépp fu ngeen teg seen tànk di bokk fu ngeen ko tëgg te am na dara xam ci yéen mooy bëgg lu baax bëgg ak mbokk ak bëgg Sëriñ Tuubaa wax dëgg yàlla seen njëriñ mën naa ne yaatu na ci yóbbatu Sëriñ Tuubaa bi ku leen képp ku leen fréquenté ku jaxasoo yéen rek xam na loolee kon daal ñu leen di ñaanal yàlla sàmm leen àggal seen yéene nii nga doxee tam noonu nga doxee njabootu Sëriñ Tuubaa bi ñëpp tarbiyewu leen ba am ci ñoom lu wér loo xam ne da nga koo jënd waaye kenn mayu ko loolu cër boobu nag moo la may lii yal na ko yàlla saxal amiin amiin Sëriñ Tuubaa di am mbégte lool di ko wax ci turu mbokk yi àdduna yëpp di ñaan nga yàgg fee ñëw yàgg fee fekk jéego yi nga xam ne tam sëñ Muntaxa yaakaar naa ko jéego di ko dox yàlla mot lépp daal yaa fi Sëriñ Tuubaa yaa fi Sëriñ Muntaxa yaa fi Sëriñ Murtala kon loolu rek lañ lay jot li waaw jéegi ci sant waa dëkk yu baax tam ndax la Sëriñ Murtala bëggoon ci ñoom mooy taxawee lii ba nga xamee ne danañ fi dajaloo di fi liggéey Sëriñ Tuubaa di fi jaamu yàlla loolu tam nañ koy matale bu baax bët ba nga xam ne moom la ñu xooloon Sëriñ Murtala ñu ngi koy jokk ci Sëriñ Mamour bu baax bët boobu lañ koy xool suñu lépp luñ daan def Sëriñ Murtala daal ñu ngi ko def ci Sëriñ Mamour kon nag loolu ñu la koy seede di leen ci sant bu baax ñaan yàlla ñu nekk fii ñu yàgg ñu fekk ak Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.